xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Voilà kon mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy tëpp ci chaîne bii di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek convoi bii mooy convoi honorable député Cheikh Thioro Mbacké tey nag ñu ngi daal di ñëw fii nga xam ne nag moom moo di ci Missirah waaye itam fas yéene seeti ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di waa Missirah mbokk yi nañu dem mbokk yi gis ngeen ko noonu oto yi bari nañu lool waaye itam nit ñi bari nañu lool mbokk yi nañu wéyal gis ngeen convoi bi ni mu bëree ay oto noone la bëree li nga xam ne nag moom moo di ay nit mbokk yi nañu wéyal mbokk yi gis ngeen ko noonu nañu wéyal convoi honorable député Cheikh Thioro Mbacké waaye itam fàttali leen ba tey ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di candidat yi bokk na ci ki nga xam ne moom moo di Cheikh Thioro Mbacké Soxna Fatma Mbodj waaye itam ak ki nga xam ne moom moo di Ahmadou Lo di coordinateur du Pastef Mbacké waaye itam bokk na ci ki nga xam ne moom moo di Khady Sow nekk jàmbaari Pastef waaye itam bokk na ci ki nga xam ne nag moom moo di Awa Seck moom nag ñu ngi ko investir ci li nga xam ne nag moom moo di liste nationale bi mbokk yi. voilà kon mbokk yi ñoo ngi fii nga xam ne moom moo di ci Missirah dañuy xaar tuuti ki nga xam ne nag moom moo di honorable député Cheikh Thioro Mbacké mën a génn wax ak li nga xam ne nag moom moo di askan wi waaye itam rawatina ñi nga xam ne nag ñoom ñooy daal di yeewoo fii nga xam ne moom moo di ci Missirah kon nag tey fii nga xam ne nag moom moo di ci Missirah nit ñi bari nañu lool waaye itam convoi bi gudd na lool nañu xaar tuuti ki nga xam ne moom moo di honorable député Cheikh Thioro Mbacké daal di génn ñëwal leen li nga xam ne nag moom moo di li fi xew ci seen bii nga xam ne nag yéen ko taamu seen bopp mu di Buzz 221 HD gis ngeen ko noonu nañu xaar tuuti honorable député Cheikh Thioro Mbacké daal di wàcc waaye itam gis ngeen ko noonu honorable député ngi noonu Cheikh Thioro Mbacké Serigne Cheikh Thioro Mbacké ngeen di gis noonu nañu wéyal mbokk yi nañu wéyal gis ngeen ko noonu honorable député Cheikh Thioro Mbacké daal dinay wàcc mbokk yi def leen ni mbooloo mi dañoo bari mbooloo mi dafa bari mbokk yi nañu xaar gis ngeen ko noonu ñoom wax leen lan la président nar wax leen lan la président de la république nar ak yan programme la am ak buñ ko joxee majorité lan ak lan doxale ko maanaam jiite gi lenn la loolu moo ñu indi fii tey ci nekk Missirah lépp pour am li nga xamante ne Assemblée nationale kon appel ngay def li nga xam ne ñooy les patriotes et citoyens du Sénégal ak ñëpp di leen voté ba nga xamante ne ngeen mën a am loolu ngeen di majorité moom danañ ko am incha allah te it lii lu mënta ñàkk la waaye département Mbacké wóor nañ ne dañ koy gagné sax comme ni ñu ko daan defee sax élection parce que boo xoolee élection yi mas a jaar yëpp ñoo ko gagné boo xoolee élection présidentielle sur les 16 communes 3 lañ ci perte te tey yaakaar naa gën a kii ndax mboolem maire yi nekk ci département Mbacké ñoo nañ ànd ak coalition Pastef kon jàpp nañ ne tey la score bi gën a bari liñ bëgg kay am ko am ko bëgg nañ ko am te buñ koy am bëgguñu ko am ak moins de 200 000 voix loolu kese mooy objectif bi
ne dañ ko def waaw. ban message moo la wax jeunesse bi nga xam ne si ñoom ñu ngi doon déglu programme 2050 bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye laa si woon. voilà jeunesse bi yëpp foofu lañ ñu doon rawatina jeunesse bi wax Pastef mooy maanaam ñu concentré wu ci wax lan mooy programme Pastef ndax campagne électorale du xuloo du xeex du xasan ndax ñu ngi tàmbalee gis ay violence coow fii coow fa yàlla dugal na suñu département boobu ndax ñun moom département Mbacké amuñu fa ab adversaire moo tax daanaka doo am ay xëccoo wala ay coow ak mais ñu ngi woo jeunesse bi nekk ci yeneen département yi ak yeneen communes yi maanaam ñu éviter coow yi ak xëccoo yi ak buuxante parce que loolu amul benn importance li ñu leen di woo ñu dem ci population bi wax leen li nga xamante ni moom mooy suñu programme moo ëpp solo coow yi ak xuloo yi ak yi ci aju wax dëgg yàlla maanaam kuy xeex ak di xuloo ba yor dara da nga koy sàmm téye ko te éviter lépp luy indi coow ñu ngi ci woo jeunesse bépp rawatina jeunesse patriotique ñi nga xamante ni maam ñoo bokk ci kees ñu ngi leen di woo ci loolu bu leen kenn provoqué bañ tontu tay wóor na ne élection yi dañ koy perte li ñu wut kon mooy ay kaas naan lii waa Pastef ñoo ko defee am na loo xam ne kenn xamuñu ko mënut a mas a nekk muy coow xuloo xeex yooyu ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm ñi presse bi ñëpp. merci. donc dans le cadre de campagne électorale élection législative yi nga xamante ne ñoom lañ digmal donc comme niñ ko defee woon si présidentielles yi passé donc avec suñu ay njiit sëñ Cheikh Thioro ak ñëpp ñi nga xamante ne ñoo na ci ginnaawam donc ñëwoon fii pour def descente si terrain bi nga xamante ne donc fas yéene nañ def village par village donc kër par kër néeg par néeg sax buñ ko mënee def pour yaatal pour que le 17 ñu mën a am ndam lu rëy parce que ndam loolu mooy permettre le président de la république ak premier ministre am coppite yu am solo yi nga xamante ne bëgg nañ ko te namm ko ci dëkk bi ñu mën koo amal donc ñu ngi woo askanu département donc de Mbacké di woo askanu donc commune de Missirah pour que comme niñ ko defee woon élection présidentielle yi ñu tollanti ko wala sax ñu def li ko raw pour que département Mbacké mën a xëcc bu baax a baax coalition gagnante présidentielle bi nga xamante ne moom lañ yor te moom lañ àndal te li nga xamante ne gis nañ ko ci détermination ak si engagement si terrain bi wane ne que nous sommes très proches de la victoire et que nekk na parce que en face en réalité presque mën nañ ne dara newu fa donc ñu ngi si terrain bi di dérouler avec suñu ay njiit si localité bi donc loolu lañ amoon lu ñuy sànni ci kàddu pour le moment donc que la journée soit belle.